أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بركب القرآن بركب قصيدة الحمد لله الذي يصلي على النبي منتهى المصلي صلى وسلم عليه الله في الله وصحبه ومن والاه fas yéene ñëw jàll fi woy woo xamante ni Basid Lo moo ko woyoon sangam bu tedd ba muy Cheikh Moustapha Mbacke ibnu Serigne Modou Boussa Dieng ibnu Serigne Mbacke Soxna Lo Serigne Mbacke Soxna Lo ibnu Serigne Cheikh Gaynde Fatma ibnu Cheikh Modou Moussa ibnu Borom Tuubaa kon woy woo lañ fi fas yéene indi ku ci jot rek nanga ko ñaanal gudd fan ak wér ak ngërëmam barke Sëriñ Tuubaa a'uudu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim jugleen nu wuy ji Moustapha topp ci moom te déglu ko ndax lim nu bëggal mooy njariñ ci àdduna ak àllaaxira nee na nu booloo ni kurus jëfe ndigal te bañ a rus ci jëf lu baax lu nuy jariñ ci àdduna ak àllaaxira daayira bii di ahibba nanu ci ngoñ te bañ a saaw déglu ndigal te di ca gaaw muy sun njariñ tey ak ëllëg nuy dimbalante te yàlla tax yéenante jàmm bañ a rax jëfe lu baax te di ca sax yoon waaye gaañ bu ñu nax ku am lu baax lu kenn amul bul déglu kenn ku xamul ku yàlla wubil bunti ndam gaawal te jëf ba am gërëm nun taalibey Cheikh Moustapha nan àndandoo te bañ a xaar lu dul ndigal te di ca gaaw mooy sun njariñ tey ak ëllëg fonk sëriñ bi ak i waxam jëfe ndigal te bañ a jëw fonk sëriñ bi ki waxam jëfe ndigal te bañ a jëw tegu ca yoon wa daldi daw kun léegi nu yegg fu nu jëm bu daayira tax nu tàggaloo nun bokk àndi jëfandoo di cogodoo di jugandoo di dalandoo ba am ngërëm daldi texe seytaane booy wuti lu baax day jug taxaw naa la du baax waaye ku xam ku xotti baax santal te dégluy ndigalam dàqal nu seytaane mu daw waaye Mbàkke fu nu aw bum fa aw nu ànd ak yow fu nu jëm ndax dal nga xel mat nga sëriñ àdduna bi day bëgg a jeex ku nekk ci biir luy bëgg a jeex jëfal lu tax kenn du la jeex ndax bon demee dal di texe nun taalibey Cheikh Moustapha am nanu ndimbal feeba faa nun taalibey Cheikh Moustapha am nanu ndimbal feeba faa nan ànd jàpp Moustapha jëfe ndigal bañ a tiri nan ànd jàpp Moustapha jëfe ndigal bàyyi tere te li ma wax day lu ma xam mbàq bi toona nan ci tex bu ngoon jotee nu góob te gar xol yëpp sedd ñu taxe nan xam ni yàllaa ko teral nan ko jiital ca kanam muy sun jëwriñ fu nu jëm tool bi do booy te dana ñor man sii di dem naa fu bari dellu xame fa lu bari ku Moustapha di sa sëriñ santal bu baax te yor sa ngëm dem naa ci réew mu sori lool muy Amérique te jafe lool yàlla ak sëriñ baa nga fa woon te foo leen woo ñu wuyu la ñaanal sun borom ci barke Moustapha moo gën a gaaw te du la xaar ci bépp soxla boo fi ñaan yàlla dogal te mooy maye nanu la ñaan gudd fan nga yàgg fii ci sun kanam am nga njariñ lu ñëpp xam ci mbokk yeeg taalibe yi demal ni booju daldi xam Cheikh Moustapha mi jara xam bégal na képp ku ko xam ci zaahiram ak baatinam boo ko nuyoo mu daldi muuñ jàmmante yow Mbàkke bég
boo ko nuyoo mu daal di muuñ jàmmante ak yow ba nga bég boo ko nuyoo mu daal di muuñ jàmmante ak yow ba nga bég nga xam ne fii nga ñëw du neen te loo fi ñaan buur nangu ko te loo ko jox mu joxe ko du xeeb du naw ci loo ko jox buur yàlla gis na loo ko jox mooy lantinoor du taye diw may na ay oto ki taax yu bari lool yu gën a baax moo sell jëf moo gën a baax amul morom maa la ko wax doon na maama Moustapha doon neele baayam Ahmada jiitu na gaay geedu maas doon mbaaxam gi war na àdduna moo sell jëf moo gën a baax amul morom maa la ko wax doon na maama Moustapha doon naa le baayam Ahmada jiitu na gaay kii du maas mbaaxam gi war na àdduna jiitu na gaay kii du maas mbaaxam gi war na àdduna nun taalibey Cheikh Moustapha nan xool bu baax yoon wi mu jaar mooy jaamu yàlla ak def lu baax nu ànd ceeg moom daal di baax digle na jaamu suñ boroom ak dimbalenteeg bañ a xool jën ayib ci ku mu doon nan àndoo mel ni kurus nan fonk jaamu ak liggéey jëfe lu baax te buñ ko yéem jàppan nun ci suñ biir Cheikh Moustapha lii ndigalam tabax na jàkkaaki juma sampo daaray jàggale ndaw ci ñi mokkal di tari la maamam bëggoon moo ci ne tabax na jàkkaaki juma sampo daare di jàngale ndaw ñi di mokkal di tari la maamam bëggoon moo ci ne nan ko ne jàkkate ko xool te bañ a gëm bañ a ngooy ndax sët bi mat na lim doon yàllaay dogal te mooy maye nun Mbàkke noo ngi sàkku ñaan te leen bëgg di ko ñaan nga yàgg fii nu lay siyaar ànd ba sax ba ajjana fasaale naaj diaspora nan ànd doo dellu siyaar Cheikh Moustapha jar naa siyaar jëwriñ ji baara wax na ko kon Mbàkke noo ngi ànd ñaan suñ borom mu far la aar yàgg sa njaboot gi lay siyaar ànd ba sax te jëm kanam maa ngi taxawloo fii di xaar waaye mbaa képp ku la xaar naxaat dem te bum fi jaar nga yàgg fii ci sun kanam man sii di maa ngi sàkku ñaan ànd ak njaboot gi tey siyaar waaye Mbàkke def nu ca sa gaal foo mën na jëm yóbbaale ñu alhamdulilah nee leen aminu sant buur bi le moom mi nu may xéewal gi le Cheikh Moustapha di sun sëriñ subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin